أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه mbokk yi ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mboolem mbokk jullit yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di dellu ci waat ci émission bi nga xamante ni fas yéene nañ koo saxoo di ko def mu nekk jaar-jaaru Mawlana Seydil Hadji Abou Sakho tey nag ñu fas yéene dalal suñu benn mbokk taalibe muy Serigne Babou Sakho di doom ci Baye Ndiol Sakho mi nga xamante ni moo góor gi ñoo bokk macha allah ñëpp xam ko moom mu nekk koo xamante ni ci borom xam-xam la bu mag macha allah ñu fas yéene waxtaan ci góor gi loo xamante ni wax dëgg fa yàlla sama classe bi ñenn ñi réeré nañu ñu bëgg koo xam ginnaaw loolu bala ñuy dugg dara ci émission bi dañuy jox sama waa ji mu nuyoo incha allah wala ñu pare soo wut émission bi waaye ñu ngi leen di baax di ziar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله على النبي المصطفى وآله وصحبه صلاة مولانا الأبر ginnaaw bi sant yàlla julli ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu yéen waa site bi di Seydi Mbaye TV xam ne dafa nekk site bu am solo di lëggéeyal ku baax ki moo laa yàlla yow bokk leen Sakho radiyallahu taala anhu ñu ngi leen ziyaar baax di leen ndokkeel di nuyu ki ñu feggoo te mooy Seydi si Moodu ñu ngi koy ziyaar baax di ko nuyu di wax ne ñu ngi nuyu képp koo xam ne day safoo site bi di jiital ci nuyu boobu nag ki yàlla jiital ci kër gi mooy xalifa Mawlana la yow ba kii Sakho radiyallahu taala anhu di Mawlaaya Alaaji Aliyun Sakho ataalallahu baqaahu wa ayyada wa nasara seegal xalifa bi nga xam ne moo fi wuutu tey Mawlaaya Alaaji Abubakar Sakho bi ñu nar a waxtaanee nekk koo xam ne daf koo wuutu ci zaahir ak ci baatin te mate ko nag ndax lépp lu ñu am xeetu tedd nga la daje na ci xalifa bi mooy Seydina Aliyun ataalallahu umra ndax bi ma koy tagg sax dama wax ne yabnal karimi alladi laaxat bawaariquhu fan jaaba anna dayaaji wantaha wan jëlal kulufu ma ne ko Seydina Ali yabnal karimi alladi e yow doomu ko tedd ki nga xam ne laaxat bawaariquhu say melxati leer yi ballee ci sa ruux bi mu dalee ci suñ kaw rek fan jaaba anna dayaaji lépp lu xam ne lëndëmug réeri yàlla la moom dafa dàq walis ñi wan taxal kulufu mboolem coono yu doon dund moom foofu la ñëw kon kooku mooy doomi Mawlana yow ba kii Sakho radiyallahu taala bi nga xam ne ceeneeru leeri maarifa yi jëlee koo ci ruuxam mooy leeral ruuxu jaam yi pour ñu dégg yàlla pour ñu xam yàlla ma ne ko rabbayta yaa ayyuhal fannaanu sirsimatan hatta staqaamu fa maxtaalu wa man xarafu yow Seex Alaaji Ali bi nga xam ne fannaan nga mooy ko xereñ yi métier ma ne ko yar nga mbooloo mu baree bari sànni leen ci biiwub yàlla bi ñu xàmmee xaqaayiq yi fa maxtaalu wa man arafu maanaam bañ fa jeekooyee dañoo àndal seen xel del si waat ci kàddarul islam jénguñ rëyluwuñu ma ne ko fa innama fiika yi bi ifnaai ma qad xostahu qalamu li nga làq ci ngëneel maanaam xalima mënu ko bind ba mu jeex ndax fa innama fiika mi majdin la muxtalifa yow xalifa Alaaji Ali li dajee ci yow ci poson yi tedd nga dafa bari fa innama fiika mi majdin la muxtalifa sarafu diini maanaam teddu askan daf ko am kan mooy bàyyi Mawlaaya Alaaji Abubakar Sakho kan mooy Alaaji Babou Sakho xamoo ko déglul moom lay waxtaanee tey insha allah buñ ne kii nag Alaaji Babou Sakho mooy bàyyam loolu doy na ko ngëneel ñu ne ko jàng diina la kenn ku ko xam-xam ci àdduna bi mu fi di dund ku ko weddi rek dem fa dem fa ba bëgg gis biddiw bëccëg ci kàddoor xam-xam dem fa koo xam ne ku jublu ko am istiqaamatu ku bëgg yàlla jaral ko lu nekk gënal ko lu nekk nag dundam yëpp ci bëgg yàlla la ko jeexal moom Seydina Ali Kamara ma ne ko fa innama fiika min majdin la muxtalifu li nekk ci yow ci façon yi tedd nga dafa bari moo ko tapee di wax du fi jóg waaye ma ne ko sa métier lenn rek la islaahu afidatil ibadi mihnatukum sa métier lenn la
mooy dekki ruuxu yi deewoon ba dugalee ci péew yàlla islaamu afidatil ibaadi mi annatukum wala yudahiika fii sa sëni man salafoo gars yi jiitu woon ñu dafa ñaan dekkil ruux ngir wuñ la yow jóge la ci boobu sidna Ali bi nga xam ne mooy al xalifa ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ndokkeel ndax moom mooy doomu Alaaji Baba Sakho nekk suñu sëriñ ñu ngi koy sant di ko gërëm di ñaan yàlla mu yàggal ko fi di nuyu képp koo xam ne mu ngi safoo télé bi di wax ne insha allahu rabbi tey ñëw nañ pour waxtaanee kilifa bu mag mooy al xutbul akbar Mawlaaya Alaaji Bakar Sakho macha allah sama waa ji rafet na lool macha allah ñu ngi jaaroon di nuyuwaale suñu sëriñ Mawlana al Khalifa Alhaaji Alioune Sakho di ko ziar bu baax a baax a baax macha allah comme ni nga ko waxee rek macha allah góor yàlla bu mag la jërëjëf sëñ bi kon bu ko defee incha allah rek dañuy def directement rek ci émission bi incha allah ba dañuy guddal ndax émission bi wax dëgg yàlla bëgg mu mel noonu bëgg lool dañ koy tënk rek xam naa ne waa ji moom ab géej la boo xamante ni mënuñ cee dugg yoon mais nañ taxaw ci tefes bi di tànk ndox tuuti ba xam incha allah rek bi nañ am dara kon bu ko defee bàyyi luñ soxla mooy dañoo bëgg nga xam ni kan mooy Mawlana Alhaaji Baba Sakho comme mooy kan mooy bëgg wax. ginnaaw bay sant yàlla beneen yoon julliwaat ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laaj bi ijmaalan rek mooy man huwa Alaaji Bakar Sakho. ijmaalan wa tafsir waaye man huwa. Seydi Mbaye maaruf la indal jamii amul ku ko xamul nag. ñëpp xam nañ Mawlana Alaaji Bakar Sakho radiyallahu taala su fekkee xamoo ko déglu Seydi Mbaye bi ñu wax ne nañ ko waxtaanee suñ la koy wax dafa am jaar-jaar ci côté zahir mu nekk jaar-jaar bu fort bu yëgatiku boo xam ne li muy wéral ci àdduna mëntoon a ñàkk ci àdduna bi mu am tamit côté baatin ndax côté zahir da doon togg rek bi mu toggee ba mu ñor mu yekk lam yekk dafa feeñ ci ruuxu mooy ruuxu gi dafa am ay maqaama yum takk am ay fuyuudaat yu ko yàlla jox ay kusufaat yu ko yàlla jox ay mawaahib yu ko yàlla jox moom Alaaji Baba Sakho yoo xam ne nit mënu ko takk ngir bëri waay kon su ma la bëggee wax ci côté boobu dama naan la waliyun minal awliyaa moom la ko bëggee tënk kenn la ci akaabirul awliyaa yi wali yàlla yi ñi ci gën a fort si Cheikh Sidi Aboubacar Sakho radiyallahu taala anhu kenn la ci lii nag du ndaw soo ko bëggee xam da ngay dem nga ci wali yàlla yi nga laaj leen yéen wali yu mooy lan wali yàlla yi soo demee nga laaj leen wali yu mooy lan dañaa la al wali yu buñ ko waxee man saala xujubuhu mooy koo xam ne bépp kiidaay bu doxal diggante ak yàlla xotti na kiidaay yi benn par benn ba sànni ko ci biir péew yàlla lii mooy li gën a fort ci li jàmmanaam dugg ci biir péew yàlla bi xàmme xaqaay yi nee na ki def lii dëgg-dëgg kooku mooy xaqiqatul wali kooku mooy xaqiqatul wali koo xam ne kiidaayam daaju ko na mu dugg ci biir péew yàlla bi léegi nag ñi nga xam ne seen kiidaay dafa daajee mu dugg ci biir péew yàlla bi ki ñuy waxtaanee te mooy Mawlana Alaaji Baba Sakho bi radiyallahu taala dama naan la kenn la ci te loolu lu wér la loo xamante ni def ko sikk sàkk Alaaji Baba Sakho kenn du sikk sàkk ci akaabirul awliyaa yi la bokk maanaam boo demee ci benn téere xaqaayiqaani tasawuf wala durutul qarida dafa am benn wali yàlla bu fa nekk bu ñuy tuddee Cheikhul Ayaasi ñu laaj ko lan mooy wilaya mu ni al wilayatu minnatun qaddamaha xidmatun wilaya buñ ko waxee xewal gu màgg la bu yàlla di joxe boo xam ne li koy jiitu mooy liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm la moom loolu la wax bu fekkee maanaam liggéeyal yàlla la mooy maye wilaya Cheikh Sidi Aboubacar Sakho radiyallahu dafa liggéeyal yàlla lu tax yàlla boole ko ci akaabirul awliyaa yi kon xewal boobu ñu tuddee wilaya jot na ci Cheikh Tidiane lañ ko laaj ne ko lan mooy xaqiqatul wali mu ne xaqiqatul wali buñ ko waxee man tawalla allahu amrahu bil xususiyati mooy koo xam ne yàllaa méngoo mbiram façon méngoo boo xam ne bokkut ak bi méngoo jaam mooy bi nga dégg Alaaji Baba Sakho di ko wax ci ñaane nga naan yàlla nañu yàlla méngoo xaas lu mooy xaqiqatul wali bi Cheikh Tidiane tontu waaw gis nga ko de xaqiqatul wali man tawalla allahu amrahu waaye bil xususiyati maa musaahadati afaalil xaq ànd ak nag kooku yàlla méngoo ko def ko ci wuli yàlla yi dafay jàkkaarloo jëfi yàlla maanaam lépp lu yàlla defee da ngay xàmmee nan la yàlla defee ci jëf ji moo tax te niveau boobu Alaaji Baba Sakho radiyallahu taala yeggoon na ci lépp lu ñaan façon la ci wàllum wilaaya toog na ci moom Seydi Mbaye radiyallahu taala nekku seexu tarbiya boo xam ne façon sëriñ yi bari nañ wuutee nañ moom jàngal nañu ko waaye façon sëriñ yooyu bi ci gën a fort Seydi Mbaye mii ñu laajte ni ne mooy kan kooku ci la bokk ndax boo demee ci téeréem da nga fekk muy ne sëriñ ñeent la fa saalikul mahdu matul murabbi ma subbita mahdu matul murabbi fa saaliku bil jasbil mutadaara kookuy murabbi li jan bi maalik ñu ne ko firil mu ne sëriñ ñeent la mooy saalikul mahd koo xam ne dafa suubu képp ci yoon wi waaye ànd naa sëriñ pour mu na ko yóbbu kër yàlla mais sonn tey yegg kii mooy saalikul mahd bu ñaareel mooy kan mu ne maj soob bi tam mahdu matul murabbi maj soob mahd mooy koo xam ne dafa maa yàllaa ko jas bu saaliku ji piwu yàlla bu mu la ko def misaal ci lu jege mooy yàlla dafa fafiru ilallah ku nekk fi nga déparé da ngay déparé fii dugg ci biir kër yàlla biñ déparé masala dañoo déparé Kaolack war a dem Dakar
dafa am ñoo xam ne nag dañuy topp yoon yi ba yegg ñu ñooy as-saaliku al-mutadaariku bil jasbi am na ñoo xam ne nag moom yàlla leen jëlee boppam ca biir kaw la leen sëqee rek sànni leen Dakar mooy mëj suuf dugg na ci teewu yàlla bi waaye mënu fa yóbbu kenn alay ba wax ne mëj suuf mahd lu garaaw la wax ne mëj suuf mahd kooku matu sëriñ muy ñaar saalik mahd koo xam ne ba suuf rek amul wusul matu sëriñ mëj suuf mahd amul sëriñ waaye mëj suuf boo xam ne xayru mahd la nag daf koo laqaale ci biir parce que bi waxee mëj suuf mahd mëj suuf kese da nga ciy dégg waaw bu fekkee mëj suuf la waaye du mëj suuf kese la mooy mëj suuf boo xam ne dafa defar suluk ndax mëj suuf day defar suluk di ko yàlla jas maanaam sëqee sànni ko Dakar mu tey seexu tarbiya bu ko mën mu daj bu mel ni alaaj Abubakar Sakho radiyallaahu jëlee waa ko Dakar tànk mu yóbbu ko Kaolack léegi su boobaa moom dafay jeexoon Dakar buy def suluk day jeexoon Dakar dox jëm Kaolack ñii def suluk nag dañuy jeexoo Kaolack dox jëm Dakar loolu moo tax soo fii ne bi ñu koy firi mëj suuf dañoo wax ne mëj suuf bu def suluk dañoo wax ne bidaayatu saaliki nihaayatul mëj suuf nihaayatul mëj suuf bidaayatu saalik waru ba man taqayaa fi tariqa ma nga mën naa am dañu ci yoon bi ba ngay dañu mbuub kii di yéeg jëm ci yàlla maa ci tarbiyam kii di wàcc mooy saalik ak mëj suuf kon ñetti sëriñ am ngoo mooy maanaam saalik mahdu mëj suuf mahd ak mëj suuf boo xam ne xayrul mahd la boobu sëriñ la ak bi ci topp nga xam ne mooy façon sëriñ bi ci gën a fort te wax naa ne alay baaw sax ci la bokk mooy saalik boo xam ne mutadaarikun la bil jasbi maanaam dafa topp yoonu sariya wii tàmbalee ci islam fu la affaire bi bu la bëggee jege dama lay wax lu leeral loo xam tàmbalee ci l'islam moom tànk ba l'islam jeex mu dugg ci biir tarixa moom te mooy iman de ba tarixa jeex mu dugg ci biir xaqiqa ba pare nag daal di sàttaxlu fi hadratillahi gis nga ci def lii kooku mooy as-saalik al-mutadaariku bil jasbi kon ñeenti façon sëriñ yi mu am ma ne la façon bu mujj bi mooy bi ci gën a fort Cheikh Sidi Abubakar Sakho radiyallaahu ci la bokk luy tëddee ci la bokk nag mooy Seydi Mbaye su fekkee ci kàddaaru sariya nga xam ne maanaam la ñuy tuddee l'islam dafa am ay maratib martaba yu yëpp dafa ko topp di ko xotti benn par benn ba martaba yee jeex ci wàllum sariya mu bàyyi ko fa dugg ci tarixa xotti mboolee manasir ya fa nekk ba manasir jeex mu dugg ci biir xaqiqa def nag li ngeen di wax bu set sayru fillaahi boobu moom laa yente yi boobu kenn du génn mooy maqaama moo xin léegi nag ñu laajte manasir yooyu ngay wax mooy lan dama koy wéy bi ma koy wéy démo xasida bi ma noonu elxaa ci takkusaan bi ci biir xasida bi dama wax ne ahya sariata wa tariqata wal xaqiqata wal manasilu kulluha ahyaau ma ne Seydi Mbaye dundal na sariya nga laajte lan mooy sariya mais la sariya mooy loo xam ne jëfi zahir la juróomi ponk la mooy ashhadu an laa ilaaha illallaah laa ma ñoo koy wax laa men zahir la julli jëmmu koy def zahir la lu ci topp mooy asaka aj maaka xaj ak woor yëpp zahir kon jëmmu doomu aadama moom mooy li nga xam ne mooy dundal côté boobu ñetti manazil la am mooy at-tawbatu istiqaamatu taqwa may ñetti manazil bu mu ci mën a doon Seydi Mbaye jéggi na ko gis nga ko de ku am ragal yàlla la maanaam ku am istiqaamatu la tamit ku jub la ndax bi may lim karaamaam yi ci biir xasida bi dama li ma njëkk a tudd ci karaamaam mooy jub minha istiqaamatuhu wa taatu sunnatin sahida sajaya hadihi anha ma ne côté yëpp gox yi seede nañ moom ni mu toppee sunna ak ni mu jubee ay haata la tusnihi lawmatu laimin an kulli ma baaxal ida sammaau ma ne bu toppee yoonu sunna lu ci nit ma la wax faareetul la moom yàlla maanaam li gars yi wax naan laa yaqaabu fillaahi lawmatu laimin kii ragalul ci yàlla ku ko yedd mooy Seydi Mbaye soo déggatee ku ko xam ne Seydi Mbaye lay bëgg ma ne an kulli ma baaxal ida sammaau noonu li ñuy wax yëpp ci diggante mag yàlla moom faarewu ko moom yàlla la gis yàlla la dëgmal yàlla la bëgg yàlla lay xeeñ ci moom lay jàmm kon sariya jéggi na ko ci ñetti manasir yi dugg ci tarixa gis nga ko dugg ci tarixa te mooy al imaanu mu fekk fa ñetti manasir joggi manasir yi benn par benn ba romb ko manasir yi ngay fekk ci tarixa ñett la mooy as-sidqu ak ixlaas ak tumanina ñetti manasir yi Seydi Mbaye jéggi war na ko kon léegi bàyyi na sariya bàyyi na tarixa mu dugg nag ci biir xaqiqa manasir ya fa nekk yëpp dafa ko topp ba ci frontière ba moom Seydi Mbaye radiyallaahu anhu manasir yi ngay fekk ci xaqiqa ñett la mooy maanaam muraqaba musahada ak maani mu yegg ci niveau jàkkaarloog yàlla yëg yàlla gis yàlla xam yàlla bëgg yàlla moom Cheikh Sidi Abubakar Sakho radiyallaahu anhu gis nga nag ñett yi fii mu jaar nga xam ne dafa suubu ci sariya suubu ci tariqa suubu ci xaqiqa ba pare nag jaar ci fannaaw delsi ci hadratul baqaay ànd ak sagoon nag sago boo xam ne moom dafa lay yëm da nga naan est-ce que kii sax loolu ñuy tuddee fannaaw sax jaaroon na ci maanaam dafa yegg si ànd ak ràññeeku boo xam ne ak tegu ci sariya tegu boo xam ne wallahi kaamil dëgg mooy tumam la al kaamilu min ar-rijaali man jamaa bayna al maqaamayni buñ koy wax mooy Seydi Mbaye ki matti góor yàlla yi mooy koo xam ne day boole ñaari maqaama yi mooy day def sariya day yenu sariya nekk ci lépp lu mu digle mu def lépp lu mu tere mu bàyyi
waaye tamit xenu xaqiqa di ko jëfandikoo ci di xaqiqa laaj di Seydi Abdourahmane di wax mu ne xaqiqa ak sariya dafa war a mel ni sëfu mbaam maanaam benn bu sa morom ñaari payam mu ne mooy Seydi Aji Bakrin Sakho radiyallahu taala anhu kon lépp luñ naan côté seexu tarbiya la daje na ci moom seexu tarbiya la bi kulli maanil kalima la wax na lépp looy dajee ci ne ñu ne kii seexu tarbiya la dajee na ci kii may bëgg waxtaane tey mooy Cheikh Seydi Aji Bakrin Sakho radiyallahu taala anhu macha allah Baye wax ji neex na ci xol moom saa yi waratu woon dagg rek da nga war a continuer rek ñu ko waxal ñuy dem ndax wallahi la xam man moom daal waaye ma yàgg incha allah kooku mooy Mawlana Seydi Aji Bakrin radiyallahu taala anhu kon ci nii lañuy continuer incha allah ba gën a xam li nga xamante ni léeg-léeg nañu ko nii ndax saa bi mu yaakaar naa bu ñu ko waxee dama yëg sama loo xam ne xam naa ndax dama baa jëm moo ko waxal loolu laa indi wax après incha allah rabbi fa am la laaj ñëw ci man bu ñëw ci moom moo koy waxal incha allah rabbi damay dem ci tomb ñaareel bi incha allah ba muy jubbi sama waay ñi ngi rafetlu bu baax macha allah ndeysaan ñaareel bi mooy dama gis ci xasida alxalifatul adam Mawlana Alhaji Ali Sakho dama dégg mu wax ne axasta tariqa alqawmi baabitay min isnin faruqin wa baatili loolu wax moom nee na Mawlana Cheikh Ba sax di ko dégg lu ci yaakaar naa gars yi mosuñu gis wala mosuñu dégg benn sëriñ ne jël na wér na ci tariqa bi ci jaan yi mosuñu ko gis wala mosuñu ko yëg ci mais rek am na ci liir boo ko ci téere dégg moo ko ci nit kenn laa ko dégg gars yi mooy Mawlana Cheikh Ba sax loolu moom dëgg la lan laa ko xam macha allah laaj bi am na solo mooy alxalifa bi nga xam ne nag ku yeewu la ci xaqiqa yi te ràññee ba pare nekk ku dëggu ci nag maanaam ku dëggu la lu leeru ci boppam du ko wax. Seydi Mbaye dafa ne Alaaji Bakrin Sakho aqasta tariqal qawm yoonu soofi yoon yi tamit tasawuf tariqa tijaan la bëgg a wax yow yaa ngi ko jàppee waaye yaa ngi ko jàppee bi tayamum ci tiim mu mel ni booy liir kutubu tariqa doo mos a fekk kuñ ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo ko jox wirda ci tiim doo mos a fekk kuñ ne kenn ci muqarrami Cheikh Tidiane moo ko jox wirda ci tiim bi tayamum lu mooy benn waaye boo xam ne Cheikh Seydi Aji radiyallahu anhu moo ko jox wirda ci tiim mooy Cheikh Seydi Aji Bakrin Sakho radiyallahu anhu waaw loolu li nga laaj lu moo tax laaj la maanaam lu ko war lu simple la mooy gis nga kii ci tariqa Tijaan usulub bii ñu ko joxee wirda moom kenn lañ fi joxee wirda noonu ni mu wéetee ci côté boobu maanaam noonu la wéetee ci tariqa Tijaan maanaam Seydi Mbaye bii di tabaala yow Bakrin Sakho mënoo gis ci taalibe Tijaan ku mel ni tey maa li ko yàlla may daf koo may kenn ci taalibe Tijaan li waral mu mën a dem ci Mawlana Alaaji Ndaw ak ni Alaaji Ndaw jàngee ni mu jubee ni mu xamee ni mu xeewoo dara réeru mu ñëw na ko damaa bëgg jël wirda Seydi Mbaye moo ñëw ci Alaaji Ndaw na ko damaa bëgg jël wirda mu ne ko bismillah mu ne waaye damaa bëggoon a dem yees lu ñu jàpp Alaaji Ndaw na ko jarul kaay Alaaji Ndaw moo fàkk ci loxo bu tedd boobu loxo bëgg sama la fàkkee ci suufu tedd ne sëñ bi Sakho tiimal fii Alaaji Ba Sakho tiim foofu ñu jox ko wirda waaye bu ñu laajte lu ko waral nag Alaaji Ndaw moo ko njëkk a jiit moo ko njëkk a jiit dafa ne ko sëñ bi Sakho bi nga ko jël doo pare dafa ne ko sëñ bi Sakho ndox bu doon taxal laab fi la xaqiqati nag maanaam dañ fenn fi loolu fi la xaqiqati ndox bu doon taxal laab konoon tubaab yi ñooy gën a laab fii la te yàlla dina musul kon lañ si ba bu seen ñu ci ndox mi comme ndox taxal la laab waaye foofu lan la sidnaari mooy fii mu ne lu ñu ci teg mooy aqasta tariqal qawmi saa bi tayammumin bi isni li faaruqin li xaqin wa baatin yaa ngi koy mu ngi amee ci ndigalu Seex Alaaji radiyallaahu anhu bi nga xam ne mooy ku jub xàmmee di teqale dëgg ak fen nga xam ne kon kooku du def noonu na nga ko meeree da wala sénaari ci mën a wéy bi gis ni li faaru yaa ngi ko defee ci ndigalu koo xam ne maanaam ci moom la ñuy jàppee li baax lu bon ñu ne waa sénaari lu ko waral nag comme li nga laajte nii mu mel nañu ko war laaj kon sénaari mooy tontu mu ne wa saaka isaaratun bi maa in muqayyad dafay junj rek jëm ci maamul xëy bi loolu nga la yow la bëggoon daf kaa bëggoon na ko yow da ngaa laab ci maamul xëy bi loolu nga bëggoon waaw wasaak idaaratun bi maa mu xëy mu ne wa anta yow Cheikh Seydi Aji Bakrin Sakho bii taxuuru da ngaa laab xam nga muy teg boo ko def taahir mooy da ngaa laab yére ci taahir taxuur ñaar la da ngaa laab zahiran wa baatina gis nga boo demee istilaahul fuqahaa bu ñu waxee maamul taahir boobu laab na waaye bu ñu waxee taxuur dafa laab te mën a laabal xam nga jàpp ndox mi ñu ci soxla pour jàppee ko ndox moom mooy Seydi Mbaye rek day nekk ndox moo xam ne bu laab lay doon te mën a laab comme Seydi Mbaye day yaru ba pare te mën a yaraat gis nga maqaama yi ma lay wax sànq ne ci la jaar moom yaru ci wàllum sariya ak tariqa ak xaqiqa
même ci même maqaam yooyu ci laa yaraate moom même maqaam yooyu ci laa yaraate kon moom maanaam taxuur la dafa laab zahiran wa baatin dafa laab ci laabu zahir nii ndax jëmu ci lépp lu yàlla tere bàyyi na ko bi muy nekk xale bu ndaw la volontaire jaayanteeg yàlla ne moom ci réew yi du ci mooy yàlla loolu mooy laab zahir jàpp mooy nga fegu sa jàpp biir la mooy nga fegu sa loxo yi doo ci def lu naqari yàlla sa lamañ yi doo ci wax lu naqari yàlla sa bët yi doo ci gis lu naqari yàlla sa tànk yi doo ci dox jëm fu naqari yàlla alaaj baaw sa wax bii fukki at ak ñeent la am jaayanteeg yàlla ne moom du ci jaar ci laab na waay dégg nga laab ci zahir tuur maanaam lii nii mooy jëm ji nii laabu baatin mooy nag wa anta taxuru da ngaa laab zahiran wa baatinan laabu zahir gi fii la xaqiqati war naa la ko laabu baatin gi mooy lan laabu baatin gi mooy ruuxu gi moom Seydi Lay ruuxu maanaam ru'yatul xayri gis bi ngay gis leneen lu bokkut ak yàlla loolu naja sobe la bu nekk ci ruuxul insaan moo waral ñuy ànd ak sëriñ pour na ko tarbiya génnee lépp lu maanaam lu bokkut ak yàlla li muy yëg ci biiram ci xolam fépp foo xam ne leneen lu bokkut ak yàlla placé na fa ñu génnee loolu ba mu set su boobaa mooy janaaba bi nekkoon ci nit ki dëñ na nit ki set na léegi ci xaqiqa kooku laab na ci maawul tay moo tax si naa da ko firi ne wa anta tahurun da ngaa laab zahiran wa baatina mooy sa ruuxu laab na ci lépp loo xam ne xeet la ci sirk waaye tam sa jëmu laab na ci jublu leneen lu bokkut ak yàlla kon léegi alaaj baaw sax bii xale bu ndaw toll ci ay ñaar fukki at ak ñeent ñaar fukki at ak juróom dem di topp ci alaaj Omar radiyallahu anhu bi muy dem moom jëmmam laab na pare na jox na ko yàlla jébal na ko yàlla toog jëmmam ji jébal na ko yàlla toog ruux gi tamit laab na ba yëgatul gisatul xamatul bu dul yàlla muy door a dem wuti sëriñ kon wala ngaa xam ne kii nag man ta bokk ak nit ñi nag kii dafa baax ba rek door a dem Cheikh Sida Bakar dafa def ba pare door a wuti sëriñ kon nag mooy tax sëriñ ba mu dem moom bu fa ñëwee ku mu fa fekk wala nga fekk ko fa ci na bokk sëriñ waaye bokk leen de alaay baaw saaxo bu demee jaayante ak sëriñ ku ko fekkee sëriñ bu wala mu fekk la fa dee naa bokk sëriñ rek waaw bokk leen bokkee bu leen nenn boo ko wéddee rek dëdul ba ma ñëw ci moo tax li muy juñu mooy dafa laab ci maawul xayri mooy ruuxam dafa laab ci ru'yatul xayri wal xayriya gisatul yëgatul xamatul dara bu dul kenn ci mooy Allah bu ko defee mooy ñetti xeetu tawhiid yi nga doon jàng dem suñu Abdullah bu baax bi sama borom xam-xam bi sama xarit bi doon ko waxtaane diw mu ne alquran ñetti tawhiid moo fa nekk tawhiidul aam tawhiidul xaas tawhiidul xawaasul xaas mooy lan laa ilaha illa allah leeral na ko de laa ilaha illa anta laa ilaha illa ana laa ilaha illa ana mbokk mooy el fanaaw def iltimaasul kulli seeti jëmi yàlla ci su ko defee sa lépp da nga ko jël jébbal ko yàlla alaay baaw sax ba ma yeggi ci tawhiid bu ñetti bi laa wax boobu moom am gisee ay kii bokk na nit ñi macha allah kooku mooy Mawlana Serigne Ba Sakho radiyallahu taala anhu te moom suñu defoon naa ne dañuy dugg ci pays yi génnaat après incha allah ñun léegi see sa duggaale ci dama koy woyofal loolu day yëngu man ki ma yëngu maanaam yéen bi saa yi dafa ma commencé waat di ma touché dafa am ku ma dugg ci biir li ma waxee ne kooku mooy Mawlana Serigne Ba Sakho radiyallahu taala anhu nga wax li nga ko yëpp kooku avant muy jàpp sëriñ bi mu nekk ak li mu nekk waaw léegi nag naka la ko sëriñ bi ak ne man jaaxlaat na ma kon ki nga attan loolu kooku xam naa ne damay jëlaat benn émission rek teg la fi nga xam ne kooku mooy gan. xanaa yow ndaw di daam kooku dafa ma yëm de saa waaye gis nga man li ma yëm mooy dama gis même sëñ bi wax na ko ci benn xasida ndax ma ko aarif ma ne ak tarixa bu mu mën a Cheikh Omar man dal na ko léegi kooku mu yëm na moom kooku incha allah rek gars yi na ngeen ko toog. incha allah kooku danañ ci indi fii toog ñu wax ci kooku mooy kan. kan mooy rajo Ndora. kooku moom faaw ma laalaat ci jëm ko benn defal ko benn xaas émission boo xamante ni dina rey gars yi incha allah. kon dañuy dem jàll ci ñetteelu point bi incha allah ñetteelu point bi moom da ngay dugg ci yow da ngay génn ci yow xale bi yow yaa ko wax. mooy dama dégg nga ne rabaawu fuudan aarifiina bi rabbihim antum laakinna daaka dukaaw loolu yow yaa ko wax yaakaar naa léegi loolu moom boo ñu bëggoon a leeral carrément ñenn Dakar bu ñu fa demee ñu baax. waaw ginnaaw bay sant yàlla beneen yoon julli ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. xasida bi dañ ko tagg lu bari ci ay mbiram dañ ko nettali même li ñu wax léegi nettali naa ko dafa aqsa tariqal qawmi huwa aqisun wirda tijaani tayammuman haada tahurun qaalahu al abnaau dafa jël wirda tijaan ci tiim la ko jëlee kii daal dafa laab zaahir ak baatin comme ni ko Sidna Ali waxee ma ne lii moom njabootam bi lañ wax ma ne huwa aqisun wirda tijaani bi marja'il ulamaa yi ki mu jëlee wirda mooy ko xam ne muy wiiduwaay boole borom xam-xam mooy ki nga rajo moom rajo ndaw
booy wéy alay baaw sax moom la ñàkk wala alay woon moo tax mu boole ko ci ma ne huwa aqsu wirda tijaani bi malja'i ulamaa ki nga xam ne mbooleem borom xam-xam ci moom la ñuy wédu ko kan la nga ne man mooy waa ji nga xam ne jumiat bihi adwa mbooleem maarif yi lay rek ci moom la ko yàlla tënk mooy li nga doon wax alay baaw sax wax na ko ndax daa maarif ma ne loolu man dugalaa naa ko man jumiat bihi adwa leeri maarifa yëpp yàlla da ko tegee te ci jamonoy Alaaji Omar Ndaw teg ko ci loxo Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu taala ñun ma kooku mooy kan foofu wasmuhu Umarun ma ne kooku ni mu tudd mooy Omar loo mën a wax ci moom pour ñoo ko ma ne ixtawa kullal ula lépp lu ñaan xeetu kawe Alaaji Omar Ndaw làkk na ko fa bi iqtadal aqtaabu wa nuqabaa mboolem aqtaab yi nuqabaa yi ci Alaaji Omar Ndaw la ñuy roy man Alaaji Omar Ndaw boobu noonu ma ñaanal ko foofu comme moom sama sang la dimbale ma ñaanal ko foofu ma ne jasaahu rabbal xalqi xayra jasaa'ihi maa saara madfana nuurihi l-fuqaraa ma ne Alaaji Omar Ndaw nag moom rabba yar na wufuudan ay délégation yu jéekoo ci gox yeeg réew yu wuutee ñëw wuy si ko mu yar leen ñoom ñëpp bañ nekk aarifiina bi rabbihim ñoom ñëpp ñu xam yàlla ma ne ñooñu noonu ñëw wuy si Alaaji Omar Ndaw mu yar leen ñoom ñëpp bañ baax nekk ay wuli yàlla ku nekk am na secret boo doonoo ci ñoom ñoom ñëpp nag boo leen boolee dama ne ñoom ay jant lañ rek bu mu am ci mun laakin na saaka kooku Seydi Abubakar Saaxo radiyallaahu anhu su kaawul moom jant la bokk na gaa yi maanaam Alaaji Omar Ndaw bi mu wootee ci yàlla ñu ko wuyi si ci yàlla ñoom ñëpp laa wax ne ku nekk ci ñoom am na may goo doonoo ci Seex Seydi Omar Ndaw radiyallaahu anhu waaye Seydi May li mu doonoo ci moom loolu moom rek moo ko doonoo ci moom loolu nag bu garaaw Seex Seydi Omar Ndaw radiyallaahu anhu xalifaab yàlla la xalifaab rasulullahi la Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu anhu xalifa la ci Seex Tijaani radiyallaahu taala waaye moo wax Seex Tijaani yonent bi nga xam ne moo ko nommé moom Alaaji Omar radiyallaahu anhu moo koy nomeel koo xam ne su wàccee kookoo koy wutu moo yonent yàlla moom moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo jël Mawlaay Alaaji Abubakar sax bii boole ko ak Seex Tijaani radiyallaahu taala anhu ndax Seex Tijaani moom mooy xalifa bi yonent yàlla Muhammad mutlaqan ki wuutu yonent bi mutlaqan ci mboolem jamono yeeg mboolem maqaama yi kenn la mooy Cheikh nga xam ne yonent bi alayhi salaam su bëggee dox benn mission Cheikh la koy doxloo yonent bi dafa bëgg jël Alaaji Baaw Sax boole ko ak Alaaji Omar Ndaw mu boole ko ak Seex Tijaani radiyallaahu taala Seex Tijaani Alaaji Omar Ndaw xalifa la ci Seex Tijaani Seex Tijaani moo koy nommé moo koy jox ay mission muy def Seex Tijaani radiyallaahu taala moo ko booleeg Mawlaaya Alxaajo maanaam yaani Omar Ndaw radiyallaahu lii Alaaji Baaw Sax wax na ko mu leer nañu nee na man Seex Tijaani moo ma boole ak Alaaji Omar Ndaw li may fonk Alaaji Omar Ndaw nag Seex Tijaani moo boole moom nii la ko waxee te loolu ku nekk xam na ko ci xës yoo xam ne yàgg nañ koo nettali Cheikh Ibrahima bind na ko ci téeréem mooy bi mu defee maanaam riyaadam boobu gis si Ahmadu Bamba mu boole ko Seex Tijaani radiyallaahu anhu Seex Tijaani boole ko moo waan Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu anhu léegi xoolal Alaaji Omar Ndaw xalifaab Seex Tijaani Seex Tijaani moo koy indil koo xam ne moom Alaaji Omar Ndaw siru tarbiya bi ñu ko jox nga xam ne dañ ko koo fale moo mu ci dox su wàccee kan moo ko ci war a wuutu Seex Tijaani moo ko indil kooku mooy kan mooy Seex Seydi Abubakar Saaxo radiyallaahu taala lii moo waral ñi jàpp Alaaji Omar Ndaw ñëpp baax nañ ku nekk am na loo doonoo ci moom waaye meluñu moom loolu bu ma la ko bëggee fii léegi Seex Tijaani jël na Alaaji Baaw Sax boole ko Alaaji Omar Ndaw Alaaji Omar Ndaw Alaaji Baaw Sax muy caaxu kasiir yow téléphone la parce que téléphone ama doon boobu bindu leetar yónnee Alaaji Omar Ndaw na ko maa ngi ñëw jël si wirde waaye yéen ñëpp jàng ngeen ne bi muy jëlee wirde Alaaji Omar Ndaw dafa toog ci buntu jumaa ji di ko xaar amul kenn ko wax na ko Alaaji Baaw Sax ngi ñëw maanaam Alaaji Baaw Sax bindul ko leetar woo ko téléphone ndax boobu téléphone amu toon sonu ko yónnee leetar yole pitaaram la war a béye ko caaxu ko séeri jëm Daaru Salaam bi muy dugg Daaru Salaam rek Alaaji Omar Ndaw yónni nit na ko demal nga woo këli na ko moom lay xaar fii ba yàgg ba léegi Alaaji Omar Ndaw kan moo waxoon ne kii mu ngi ñëw mooy yonent bi ak Seex Tijaani ñoo ko boolee moom nag ki la war a wuutu yow mu ngi ñëw wallaahi loolu moo tax nag bi Seex Seydi Abubakar Saaxo ñëwee mu xam ne kii moom daanaka dafa mot ba pare moo dina lay def ci moom ak yàkkamti na ko moo tax ma ne ko jëloon ngay jàpp ni kaay rek ci ma jox la mu dellu ci la ñu wax sànq léegi nag fi problème am mooy Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu anhu bi mu xamee ne kii moo ko war a wuutu ndax dañ ko koo jox pour mu war kaa wuutu daf ko defal tarbiya bu mu defal kenn ni laa bëgg wax Alaaji Omar Ndaw defal na Alaaji Baaw Sax tarbiya boo xam ne defal ko kenn ci àddina bi ba àddina bi jeex boo ko wédee rek maanaam ñëwal nga wax li nga xam ñu xool koo mën a doon loo xam ne ku ñu xool léeg-léeg nga gis ko ne man yi fi Alaaji Omar Ndaw danaa ci naan waaye du ma ko naanee ci kër Alaaji Baaw Sax ma ne hey dama naani nag fu la neex man nga faa naane yàlla dafa yaatu waaye li Alaaji Omar Ndaw yoru moom doo ko naan moom bu fekkee da nga fee bàyyi Alaaji Baaw Sax ndax secret tarbiya Alaaji Omar Ndaw la jëlaat mu ngi ko teg ci loxo moo naa Seex Seydi Abubakar Saaxo bii nga xam ne Seex Tijaani moo ko booleeg moom ak yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Alaaji Omar Ndaw nag defal na Alaaji Baaw Sax tarbiya bu mu deflul kenn
alaa yow ndaw radiyallaahu anhu boo demee ci waaqitul faraa'id dafay wax asibi nafsa yaa qahaaru qaadihatan li tubsira nuur yow yàlla ruyalal sama bakkan bi ba mu see ba jax tàkk ndax mu mën laa toroxlu pour na mën a gis leer xam nga lu muy tekki ci xaqiqa comme yéen waa jàmmkat seen gi li muy tekki mooy yàlla na ruyal jëmmam bi mooy naasuutam bi ba mu see su ko defee xol bi mooy dund waaw dañ koy sànni ci biiwu yàlla bu ñuy tuddee malakuut foofu mooy mahallul anwaari leer yi foofu la nekk li tubsira nuuram gis nga xol lay wax ndax xol mooy di gis leer xol nag fi ñu koy baaraasee pour mën a gis leer mooy malakuut kon ala yow nag dugg na malakuut léegi nag comme kii moo ko war a wut fépp fu muy dem day ànd ak moom day jàpp ci loxo day jàpp ci loxo bi de alay baaw sax wax nag alay ma ndaw ngay dem mu ngi jàpp ci loxo alay baaw sax dugg nañ malakuut mooy maxalul anwaay alay ma ndaw bi mu duggee foofu li nga fa yàlla may ci xeetu may la ko fa yàlla jox ci xeetu xam-xam la ko fa yàlla jox ci ay maqaama kenn rek ko fekkee xam ko yër ko mos ko xam la muy sax ñëw nett leen ño ko loolu kenn rek la am keneen mooy Cheikh Siraay Bakrin Sakho radiyallaahu anhu lu mu wax boo demee Omar boo gisee Omar malakoot li ko buur bi dénk ci mbóot doo ko teg ka jug naa sori yàlla may na si Omar kon moom dem na malakoot fekk fa laa yoon daal gis na ko de soo gisee Omar malakoot moom gis na ko boo ko gisee li ko buur bi dénk ci mbóot doo ko teg ka jug naa sori mu ne yàlla may na laa yoon daal moom moo dem foofu ànd ak moom dugg foofu gis na ko fa yàlla may mu xam ko bi nga xamante ni alaa yow mandaw radiyallaahu anhu génn na pays boobu te mooy malakoot dafa wucc Cheikh Siraay Bakrin Sakho radiyallaahu anhu mu nekk fa xalifaam doonu ko fa alaaji Baba Sakho jaxal soo pays bi ba nekk di jëm pays bi alaaji Mandaw génn ak moom ci malakoot bi dem ak moom ci jëbaroon bi alaaji Mandaw dugg na jëbaroon li ko fa yàlla may ci xeetu xam-xam mu ngi ànd ak xalifa bi ki ko war a doon muy dem ak moom bu génnee pays boobu noonu alaaji Baba Sakho remplacé ko ci pays boobu see jaxasoo nekk di jëm pays bi dugg ak moom ci beneen pays ba te mooy laahu dugg ak moom ci beneen pays ba te mooy xaaru bi yeggee ñoom ñaar ci seen sulukiyaat yi ci seen sayru yi maanaam fépp fa la yondoo jaar rek alaaji Baba Sakho mu ngi ànd ak moom foofu di ko neetal nag boo gisee mu ne maanaam fii ci mulk ak malakoot maanaam dégg nga de maanaam soo demee fii ci mulk ak malakoot gars yi waa péewu jëbaroon pays laa wut ak haa wut màggaluñ maanaam ku dul Omar màggaluñ keman Omar doo fa gis keman Omar bu laa soxla pays yi mulk ak malakoot gars yi waa péewu jëbaroon pays laa wut ak haa wut màggaluñ man ku may Omar c'est la ko maanaam nga gis ne kon dafay maanaam lépp lu ko yàlla may moom alaa yow ndaw radiyallaahu anhu ci pays yooyu moom moo àndatoon ak moom nekk fa surgaam nekk fa taalibeem di xam lépp loo xam ne alaa yow ndaw radiyallaahu taala anhu jox na ko foofu maanaam lépp loo xam ne yàlla jox na ko foofu moom alaa yow ndaw radiyallaahu taala bi demee nag ñoom ñaar ba ci péexib laahu bi nga xam ne mbooleem asmaa'ullaahi l-husnaa xam-xam yàlla yi xaju ci biir tur yàlla yi foofu la ko yàlla rams tënk ko fa muy péewu haawul bi nga xam ne xam-xam alaa yow li gën a bari foofu la ballee pour mu bind waaqitul faraa'id bi te mooy asmaa'ullaahi l-husnaa yooyu mu rab pée boobu nag laa lay Baba Sakho wax ne man maa moom ñoo ànd ba ci pée boobu ma fekk ko mu sëgg ci géeju xam-xam di naan ma fekk ko foofu maa ko fekk géej gi naan baxrul ilmi muy dëdi naan mboolem asmaa'ullaahi l-husnaa te moo xeeno àdduna bi nag laa foo fekk mu sëgg di naan leer baa ñëwee ba ma ñëwee man mu jox ma naan fa mu taxawoon la déplacé wu teg ma fa woon gis nga ko de léegi nag ba mu fa naanee leer moom Seydi Mbaye ba mandi yàllaa ko jës ko sànni ko ci pée boobu ñuy tuddee maanaam xaaxut moo tax mu ne moom ma digal loolu digal ma yës bu barkeem ba maas ma yàlla far ma jës bu gis nga yàllaa ko jës bu sànni ko ci pée boobu nag la taxaw mu ne lanteetuñ réereetuñ tus man alay Baba Sakho bii di wax ak yow amul ci xaqaayiqee daqaayiqee lu ma ci réer lépp laa xam mu ne nag boo ko wéydee laaj ma seet ma wax la lu fës léegi nag foofu nag mu dellusiwaat ci hadratul baqa parce que boobu moom foofu moom huwa rek la dara leeru fa dafa lëm haahut dara leeru fa foofu moom yàlla la ju raxut dara mu commencé nag di wàccaat nag ba xëy si waat ci biir bu ñu tuddee haawut foofu la ko alaa yow ndaw radiyallaahu anhu nomee def ko mu nekk xalifaam mu ne lu mu ci teg lantituñu réeratuñu tus laaj ma seet ba wax la lu fës ndaw ndaa bi jox na ma sas mooy lan jox na ma sas danaa ko bay nag ànd ak saw wallaahi jox nañ ko sas ba te bay na ko gën caa rafeti bay moom Cheikh Siraay Bakrin Sakho radiyallaahu taala gis nga alaa yow radiyallaahu secret tarbiya boobu ñu joxoon ko yonent bi ko ko jox Cheikh Tidiane ko ko jox benn la ndax yonent bi mooy joxe mais Cheikh Tidiane lay jox Cheikh Tidiane moo indi boo demee ci biir Ahmadiya alaa yow radiyallaahu anhu dafay wax ne mumiddun li aqtaabin fuxuulin bawaasirin awaa'ila turran wa awaaqira ahmadu te suuf yooyu ñu ñoom dañoo jàpp ne xutbu kay yonent bi koy naan daal leer direct mu ne déet dañoo naxu kii naan leer fil xaqiqati yonent yàlla Muhammad nag waaye dafay jox cheikh moo leen di nandal moo tax laa yasrab walin wala yasqa illa min ba'di ma cheikh wax na ko amul benn wali buy naan leer wala mu jël leer nandal ko taalibeem lu mooy lam naan wala mu nandal ko taalibeem ci man Cheikh Tidiane radiyallaahu taala ci la jiyee ko kon
yonent bi mooy fal mais day jox digal cheikh mooy fal kon cheikh Baye war a radiyallahu anhu yonent bi moo ko joxoon secret yi waaye moo ko andil ku ko war a doon ci suru tarbiya mooy moo na yow dina sax radiyallahu anhu moo ko toj ma ne ala yow ndaw ibaratun anil maanaam ani say ay bu ñu wax ala yow ñaar la rek mooy jëmm ak roox ala yow ndaw jëmmam ji dafa am ay nit ñum jur nit ñoo xamante ni ñu baax la ñu jub lañu ruuxu gi am ay nit ñu jur wala dul maani dafa am bi ak wala dul ismi gis nga nag ala yow ndaw ñam jur ci wàllum deret jëmm su faatoo ñooñu dañuy xool ki jëm ak mu wutu ñooñu dañuy xool ki jëm ak mu wutu fa jëmee ala yow ndaw daan taxaw mu fay taxaw lam daan wax mu koy wax ngénte yam daan dem ak ceet yi ak ziyaare yi ko mu fay dem waaye nag ruuxu gi tamit dafa am ñu jur bu wàccee liggéey moom ala yow ndaw radiyallahu anhu dañuy xool ñim jur ci ruux kenn moo ci gën a mag ruux kan mooy gën a mag le te magug ruux amul yàgg fekk ndaa dee magug ruux du loolu ruux moom ku gën a sarse leeru yàlla la dañuy xool kon ruux yooyu nga xam ne ay taalibeem lañ kan moo ci gën a sarse leeru yàlla ñu fal ko mu wutu Cheikh Seydi Hadji Ndaw radiyallahu anhu ala yow ndaw nag bi mu faatoo fil xaqiqate dañoo xool mboolem taalibeem yi gis ne ki ci mag ci wàllum ruux moom moo nekk Cheikh Seydi Aboubacar Sakho radiyallahu anhu bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Tidiane yi ñoo ko boole ak ala yow ndaw pour mu war a doon ci moom suñu kan nañ dem ci laamiya al xalifatul akbar si naa li neen wa kaana bi maana al wuldi allahu akbar wa kaana bi maana al wuldi waarisa sirrihi bi dun irtiyaabin aw mira'in li aaqili mu ne Seydi Bay ñu ne waaw mu ne dafa nekk waladul maana wi ci Alaaji Ndaw maanaam dafa nekk doomam ci côté ruux Yonent bi ak Cheikh Tidiane ñoo ko boole ak moom pour mu nekk taalibeem mu mel ne ko la si naa li pourquoi Alaaji Ba Sakho nekk doom ci Alaaji Ndaw ci wàllum ruux mu ne waarisa sirrihi pour na mën a doonu secret tarbiya ci moom gis nga ko de waarisa sirrihi ñu ne ko doon na ko wala doonoon ko mu ne bi dun irtiyaabin amul sikk sàkk doon na ko aw mira'in wala weerante waaye nag ki may waxat moom mooy li ànqali ko am xel gis nga ko fu la ba léegi kenn moom fi mu laal li ànqali ji gën a pay bu njëkk ñaareelu pay ba ci ñetteelu pay ba soo fa duggee sa kii day daaj yow nga xam ne xaqaaye yi nga xam ne kon ki wuutu secret bi dëgg-dëgg kenn la mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sakho radiyallahu anhu moo tax Alaaji Mouhamed Dramé Modou Yacine bu yéeme ci xaasi Seydi Mbaye la bokk ci akabir yi nga xam ne Seydi Mbaye moo leen yar ci tarbiya xaas boobu boo gisee xam ne boo gisee rek gis nitu yàlla si Mamadou Dramé bi boo gisee gis nitu yàlla boo ko gisee tag bu fekkee sa bopp bi tuutee ki rek nga xam ne kii nitu yàlla da koy ragal sax yow yàlla yàlla yàggal ko te defal ko te Alaaji Mamadou Dramé nee na gaa ñu amul fay bi ràññeewuñ la day maarifa yoruñ ko soo faaji du ñu xam loolu sam daal macha allah ah sëñ bi loolu moom sëñ bi moom isaan yaakaar naa buñ fi neewoon sax jéem a dégg émission bi rek bàyyi ko foofu dem waaye daal des na tuuti après dafa am lu may laajte lu ndaw rek ñu tëj ko mu jeex xam naa ni saa yi gars yi moom daaw nañ gars yi moom daal ma yàgg mais xaar leen ni tuuti rek mu jeex tuuti rek ma laajaat ko benn boo xamante ni ci moom la ko léegi incha allah rabbi ñeenteelu point bi mu la bëgg a lay ci yow la ko liggéey yow yaa ko wax yaa ne man zaara sayqi man saara sayqi saara xayra al anbiya fa huwa al xalifatu duunahu al xulafaa loolu nga xam sa dëri lan la moom foo koy teg yow sa maanaam tey boo ci bëggoon a waxal carrément lu tax boo loolu ba xam da nga koo dégg wala loo yëg na ci sa xol wala nu mu demee noonu daal ba ñu bëggoon a ginnaaw ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi beneen yoon Cheikh Seydi Aboubacar Sakho radiyallahu anhu li ma wax foofu rek mooy man saara sayqi ku siyaare Alaaji Ba Sakho sama sëriñ bi dama koy def pour transus moom waaw dama koy def pour maanaam xaw a may sama bopp doole tuuti ndax léegi-léeg idaafa maanaam tanzimul mudaaf ilayhi bil mudaaf yi ñu jàng balaa jàng nañ ko ku siyaare Alaaji Ba Sakho saara xayral anbiyaa ma ne ko siyaare na Seydi wujudi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ne loolu nu mu demee ma ne ko fa huwal xalifa ki wuutu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sakho ci gannaaw nag mooy doon ko dafa ñu mos a wuutu yonent bi ci gannaaw lañ nekk de kenn jotu ko ci nag kenn siirut ci moom Alaaji Aboubacar Sakho bi radiyallahu anhu gis nga Seydi Mbaye li dajee ci moom ku mu dajee nga baax li dajee ci Alaaji Ba Sakho ku mu dajee nga raw ci nit ñi ku dajee ci moom nga gën ci nit ñi loolu moo dajee ci moom pourquoi du gën nit ñi pourquoi du leen raw la nekkoon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te dara génn ko yonent bi alayhi salaam dafa kaa doonuloo Cheikh Tidiane radiyallahu taala li nekkoon ci Cheikh Tidiane doonuloo ko Alaaji Ndaw la nekkoon ci Alaaji Ndaw tout laa wax nag Alaaji Ndaw bu doon mbuus la dafa yullee ko ñu sor ko ci Mawlana Cheikh Seydi Aboubacar Sakho radiyallahu anhu Alaaji Ndaw xalifa bu Rasulullahi la
Alaaji Baba Sakho mooy xalifaam Cheikh Tidiane xalifaam Rasulullahi la Alaaji Baba Sakho xalifaam xalifaam Rasulullah xalifaam Cheikh Tidiane la lu ko gën a wér am xalifaam Yonent bi la leer na dafa wuutu Yonent bi zahiran wa batin ki wuutu Yonent bi nag boo ko siyaaree siyaare nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom mu nekk rek wuutu na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf kaa wuutu zahiran wa batin ci kàddaaru sariyan ni mu jubee ak ni mu toppee sariyan ak ni nekk aalim te Yonent bi jax si saayu sariyan wax ne al ulama warasatul anbiya c'est la que al ulama warasatul anbiya ñoom ñoo doonu wëli yonentu yàlla yi ulama yi ñoo leen doon ci akaabirul ulama yi Alaaji Baba Sakho bi radiyallahu ta'ala anhu ci la bokk gis nga dégg nga maanaam dégg nga wa wala xili dégg nga huwa maska yi dama ko wax ma ne huwa maska yi mooy sama wéeruwaay loxo bu tuma rankat nag waaye am na huwa maska yi dara ko kulli qawaamidin bépp xam-xam bu jëfee di riir nañu moom fa ko xam c'est la dara ko kulli qawaamidin aqimat bi mawlidi mislihi hawaa benn jigéen bu ñaan ko ñu waawaara ku mën a jur ku mel ne Alaaji Baba Sakho loolu xamatul lu jeex na jamonoy TikTok bii kenn dafa mën a jur ku mel ne Alaaji Baba Sakho loolu kenn mënu ko maanaam ku mel ne Alaaji Baba Sakho moom dagg na ci àdduna moom kenn mënu ko indiwaat fi ma ne aqimat bi mawlidi misli Hawwa gis nga ko de mooy xam-xam bi ma am ci kàddaaru sariya laa wax nag su fekkee ci kàddaaru xaqiqa la dama ne kenn jotu ko ci xaqiqa ñëpp moo leen raw ci wàllum xaqiqa c'est vrai ma wax ne xarasal xaqaiqa fi basatinil qulubi fa innaha faynaanatun samraa ma ne xaqiqa su fekkoon ne ay garab la jëmbat na ko moom Seydi Mbaye ci ay tool yoo xam ne mooy xoli jaam yi ba mu ko jëmbatee nag mu nekk loo xam ne njaboot yi ñoo koy roose muy gën di màgg rek njabootam yaay jàmbar la ñu leen ñaanal bu baax Seydi Mbaye wut na Seydina Muhammad zahiran wa batina wuutu na ko ci baatin loolu wér na ndax soo demee da ngay fekk Seydi Xalifa di wax naan waliyun wa maftuhun wa qutbun al qutb mooy kan al qutbu huwa xalifatullahi fil ardi mooy ko wuti yàlla ci suuf mooy wutu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog ci maqaamul ubudiyatu nekk jaamu bi yàlla loolu li koy tegtale bari na ne moom ci aqtaabi la ko Alaaji Ousmane Dramé Diallo bu baax kooku dana ko wax lu bari mu koy waxtaanee di wax Seydi Mbaye ci aqtaabi la bokk Seydina Ali tamit wax na ko ci waxam Seydina Samsu ci gàmmu gi wéy nii ci mbir kilaan wax na ko ne Seydina Ali Cheikh Alaaji Bakrin Sakho nee na maqaama bi mu toog moom bi leen doon séddale livre ceeb du jeex akaabir yi nga waroon firi ko li muy teg rek mooy moom kenn ci toog mooy xutbaaniya gis nga nit ki bu ñu ko falee xutbaaniya dafa am kursiyul xilaafa lañ koy tegal mu jékki ci kursi yi boobu moom képp moo ci jékki képp ku ñaan wali yàlla la ci suufam la nekk moo tax déma sir Mamadou Bassir wax mais nit ñëw na ci Cheikh Sidaay bokk ne sax rek laal mu ne ko bis nekk tey boole naa la ci wali la daal ma ne waaye waxtu yee waroon a yaatu ba ma duggale ci wali la daal nga xam ne Cheikh Sidaay bokk ne sax du caab Seydi Bass ne boo gisee mu mën a boole nit ci wali la daal dafa fekk na moom moo jiite awliya yi dafa mooy dëgg kon dafa wutu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam wuute na ko lu nekk kon kii mooy Mawlana yow bokk ni sax rajo bu ñu ko toppee di wax dana fi bari waaye képp ku ko siyaare yaa ngi siyaare xalifaam yonent bi xalifaam yonent bi mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam macha allah macha allah ah mbokk yi dafa mel ni ki nga xamante ni moom lañ fi indi woon bu bëgg la ne exemple naan mooy borom xam-xam bi mooy lii léegi dama leen di bàyyi rek yéen ñi jugé ba xam li ngeen gis incha allah wala kii sëñ bi kontaan nañu bu baax moom suñu xol seet na lool ci Mawlana Cheikh Ibrahima Sakho radiyallahu taala anhu ñi nga xamante ni moom la ñu waxtaan nit góor yàlla boo xamante ni dara fekk lii nga wax ni bëri sama kalaat yi moo ko dara mais tey moom wax dëgg fa yàlla li mu wax ci ginnaaw rek lay waxaat mooy isaan yi moom bu ñu génnee ku bëgg laaj ci sëñ bi dara ñëw ci man pour ma noppal la tey nga noppalu lii boo amee ko laaj yow ñu ñëw ci man incha allah loolu moom maa la koy may kon mbokk yi émission baa ngi nii lañ ko doon defee incha allah rabbi di sant sama waa ji bu baax di ko ñaanal yàlla sàmm ko aar ko ci barke yéen yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla matal muraadaam ci diine ji ak ci tarixa bi di ñaanal xalifatul a'zam Mawlaay Seydi Aliou Sakho radiyallahu taala anhu yàlla sàmm ko aar ko sàmm njabootam bi guddal fanam ci barke yéen yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla matal muraadaam ci tarixa bi ak ci diine ji lépp ci barke yéen yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke Mawlana Seydi Aliou Sakho ba li ñuy dem nag incha allah mu jox mu tàgg ko incha allah ak looy xaar sama gars yi sama site. incha allah sama site moom moo nga si wax dara incha allah. ginnaaw bañ sant yàlla beneen incha allah ñu ngi wax ne wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax Seydi Mbaye moom. dafa nekk ci xol yi di dund. buñ ko doon waxtaanee lu nekk rek maanaam tarbiyaam rek. moom naka lay tarbiyee jaam bi loolu rek wax spécial waxtaan boppam. wax naa maqaam yi mu jaar bi ci lay defee tarbiya. Sidna Ali dana ko wax. yaani dana ko wax wala baatu islaamin wa nahji tariqatin saqayta unaasiya bi faydil manaahib maqaam yi mu jaar ci lay yaraatee moo tax moom ni mu ràññee ko ñi mu yar tamit mooy ràññee ko
waaye jabatu Seydi Mbaye gii niñ mel ñoom rek ko mel ni Seydi Mbaye ràññee ko ñoom lu lay ràññee ndax la nekkoon ci moom alaay bala sox la def ci jabatam bi loolu moo tax ñun ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen dokkee lu bëree bëri di tuub ci lépp lu ñu fi wax mu nekk njuumte rek ñu xam ne daanaka saw rek moo ko yóbbee nit ak xam-xam bu ne waaye ñu ngi ci tuub bu baax di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq fajal ñu mboolem xaaju yi ci daraja Mawlana rajo Bakri Sakho radiyallahu taala anhu di nuyu tamit képp koo xam ne rek mu ngi safoo suñu site bu am solo bii nekk ni Seydi Mbaye TV képp koo xam ne nga safoo Seydi Mbaye war ngaa jëmmal seen bi mu gën a am doole ndax li muy def lu am solo la mooy feeñal lëgg yu wulli yàlla li nga xam ne ci akaabirul awliyaa yi la bokk nekk wulli yu tumuranke nga xam ne gis ku mel ne moom jafe na mooy Cheikh Seydi Bakri Sakho radiyallahu taala anhu kon ñu ngi woo boo dee mbokk yi ñu jàpp ci maanaam jàppale seen bi pour mu gën a am doole ñu mën a gën a wéyale lëgg yu Cheikh Seydi Bakri Sakho Seydi Mbaye wax nañ ne képp ku ko lëggéeyal yàlla dana barkeel sa dund ndax yàlla barkeel na dundam képp ku ko lëggéeyal yàlla dana barkeel sa dund kon yàlla na yàlla barkeel suñu dund maanaam naatal suñu xol yi naatal suñu roox yi naatal suñu jëmm yi ci leeru laa ilaha illallah ci barke maanaam Cheikh Seydi Bakri Sakho asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu macha allah kon sama gars yi ñu ni ñu leen ko waxee woon nag incha allah noonu la ñuy continuer émission bi muy dem duñ ko bàyyi ba lépp loo xamante ni gars yi ñu ci ruqi après dana leen génne ci ruqi ñu génn toog wax kooku mooy kan ndax kii ma dégg nii xam naa ne géej la goo xamante ni moom loolu moom leeraale na moom géej la goo xamante ni moom mu ci wax lu bëri man xamuma ci lu bëri mais géej gi waa ji moom xam naa ne mu ci tefes ba léegi dégg naa nee moom benn tànkare préparé ci géej gi waaye bëri am na toxal ma daal nag waaye incha allah rabbi dinañ dem loolu la ñuy continuer ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziare waat di remercier mboolem téléspectateurs yi nga xamante ni ñu ngi topp Seydi Mbaye TV di leen ñaanal jàmm di wax ne lu ci leer ci yàlla la lu ci dëng ci ñun la wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh